aca combat bi démarré na dox ci diggante 2S ak Boy Pouye aca 2S moo ñu wan ginnaaw Boy Pouye ngeen jàkkaar lool aca mu ngi noonu mbokk yi deuxième combat de la soirée ginnaaw bi fi Talfa doone adversaire kii nu mu tuddati sax ma naan Talfa ay waay 2S ak Pouye 2 mbokk yi deuxième combat de la soirée journée Jambar Production aca dara xewul mbokk yi ñaari xale yaa ngi jokkaas 2S moo ñu woon ginnaaw Pouye 2 ngeen jàkkaar lool mbokk yi aca mu ngi noonu ba léegi Gora Sock dugg si na di yëngal waaye Général Malika dugg na bu yàgga yàgg aca Gora Sock a ngi noonu Gora Sock a ngi noonu aca raak Pouye 2 2S Pouye 2 2S Pouye 2 way yaay war na ko ndombo lan mooy xew la ilaha illallah 2S Pouye 2 2S Pouye 2 la ilaha illallah Pouye 2 daan na 2S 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 mbokk yi waay xale Bawol ba daan na waay